Beaucoup téléspectateurs, beaucoup internet yi, beaucoup julit yi, beaucoup talibé yi ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax, di leen jox seen wàccu waay di amaat mbégte bu baaxa baax macha allah. Ñëwaat fi nga xamante ne tey ci show TV, ndax da ngeen may gën a ràññee ci yeneen organes yi, ci yeneen internet yi, waaye du ma def lu dul dalal ki nga xamante ne tey jii mooy Mohamed Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baaxa baaxa baax, di ko jox wàccu waayam, di nuyu sama cameraman bi ma àndal mooy Elage Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Tëngëj Arafat ñëw fekk si ki nga xamante ne mooy Mohamed Thiam. Mohamed Thiam, buñ nee Mohamed Thiam tey dañu bëgg a xam kan mooy Mohamed Thiam, ndax dañuy gis say soppe say am di jàmm ñi nga xamante ne ñoo ngi lay topp ci sa page TikTok. Ñu bëggoon rek nga wax ñu tey Mohamed, lan moo tax nit ñi di la topp ci sa page TikTok, ndax jamono ji ñu toll nii Mohamed, sëriñ yi bare nañ bare goo xamante ne maa mën gi daanaka bare na, ndax léeg-léeg da nga gis sëriñ bu lekk alalu jàmbur di la naan mën naa li te fekk amaana. Yow li ngay wax ni gëmoo ci lenn, nañ ma baal ci kàddu yi, dañuy leeral rek macha allah. Ñu bëggoon rek yow nga wax ñu kan mooy Mohamed ak tamit ci li ngay yëngu lan la. Macha allahu, laaj nga ma lu am solo. Bi ci jëkk mooy jàmbu xeebu lañu. Dëgg la. Waaye di njabootu Maolay Cheikh Ahmad Tidiane. Chérif kon yaakaar naa loolu rek dina ma jox kersawu di naxee. Dëgg la. Ndax gëm am na ngëm-ngëm yoo xam ne soo ko amee dina am lu bari doo war a moytu. Dëgg la. Ndax ki tax ñu xam ma mooy Cheikhou Tidiane, ndax moom laa fasiyene di liggéeyal. Dëgg la. Te lii may def oote wu ma ci. Damay def yàlla di ma booleeg nit ñi. Dëgg la. Ndax ñi shayatin yi jàpp lañ ma gën a xamee. Nga xam ne rab da leen sonal. Loolu lañ ma gën a xamee. Donte dinaa def yeneen i mbir. Mais comme dafa sonal nit ñi te yàlla daf ma ci dimbale. Dëgg la. Daanaka sama faj da cee gën a gaaw. Loolu la ma yàlla dimbalee moom. Waaw. Lu nit di traité woo ay weer. Man ci ay minute. Ci ay seconde. Ay minute ma dindi ko. Bu gàttee ba bu soree ba sori. Bu ñu gisantee ñetti yoon mu dañ. Du ko weesu moom incha allah. Te sama 99% patient dama leen di faj ba ñu wér. macha allah. Ak foo mën a jógee même appel vidéo sax dama ciy faj. Moo tax waa extérieur yi doo leen dégg mukk ñuy def vidéo jëmee ko ci man di wax naan dafa lekk sama xaalis wala dafa nii. Te pourtant ñu ngi feneen. Am si ñoo xam ne ba nii gisanteeguñu bët ak bët. Te faj naa leen ci kàttan yàlla ba ñu continuer dox seen activité seen liggéey ak yëpp foofu bitim réew. Ñu ngi may dégg. Bi ci des mooy waa Sénégal xam nañ ma bu baax, ndax bés bu ne yow gis nga ba nga fi ñëwee. Dëgg la. Ni nga fi yàggee waaw nit ñi dañ fiy ñëw constamment may faj journée bi yëpp di dindi li nekk ci ñoom. Rab boo mën a am catégorie bu mu mën a doon. Dama koy dindi ba biñ ci ne sax du dañ mooy rabu cosaan dama koy dindi ci nit ba mu dañ te damay dindi xàmb. Lu nit ñi ne kenn sañu ko. Man dama koy dindi ba mu jeex. Képp koo xam ne am nga xàmb sax bu la sonal dama koy dem fekk sa kër ma dindi ko. loolu nag ci barke Cheikh Ahmad Tidiane laa sañ a defee. Moo tax ma sañ ko def. Kon nag loolu moo tax amuñu benn intérêt wu nax kenn. Te it utiliser wuñu suñu bakken si suñu faj. ndax suñ ci utiliser wuñ suñu bakken du ñëppay jot ci ñun. waaye alhamdulilah ba nit ñi mën nañu am accès ci ñun macha allah ñu ngi fi Tëngëj nag. sama vrai tour nag Mohamadou Murtada la. Murtada ndeysaan. Mohamadou Murtada ak Tidiane. Ak Tidiane. man moom Cheikh rek. dëgg la. waaw fa tabaarakallah. waaw Mohamed, ñu gis ni daanaka dafa mel ni keroog bi ma fi ñëwee macha allah bëggoon rek ñëw taataan si li nga xamante mooy ay renseignement. ndax mbooloo mi ma fi fekk rek daanaka bi ma ñëwee def si suba presque laata ma lay gis xawoon na jafe lool macha allah. ñu bëggoon rek Mohamed, ndax tey jii nii. nit mën na nekk fu sori. nga faj ko mu wér. nit mën na laa jege. nga faj ko mu wér. ñu bëggoon rek xam yow daanaka li nga nekk ni da nga ko donn wala ay mbir la yoo xamante ne dafa jékki-jékki rek feeñu la. waaw nit jóge na fi keroog France. ndax dama ne que dinaa la faj par appel vidéo. dëgg la. waaye am na li nekk ci yow. am na xeetu ngelaw boo xam ne mu ngi ci sa yaram. faw nga gis ma dinaa dindi rab bi ba nga xam ne dañ na. mais ngelaw loolu faw nga ñëw ma jàkkaarloo yow ma dindi ko. daf ko jaral dafa dagg paas jógee ba France ñëw.
5 minutes la ko dindi moy kama fi fekkone and ak ndaw se mo ngok merci koku dama ko dindi ci legi mu dem iskay gemuko sax bes bu yalla sak da dan gis rabbi bes bu yalla sak du tebal day genti sey chaque jour da day joy day joy chaque jour ah munema togna ñaar fukki at yo xamne awma bonheur té dañ ko doon laaj ay millions fi bir Sénégal fi bir Sénégal sëriñ bu neenama sëriñ bu ma bu ñuy wax ci télé rek dem na fa ci yow la muju ñew eskay waye munema bës bi nga premier jour bi nga ñaanalé guddii gogu dama teud nelaw ba bër set yew di laaj ndax man ma doon nelaw ndax gisuma dara luma jaaxal gentuma defuma dara manako nak alcorane mo démé nonu ñun ci lañuy liggéey té ñun dafa am yoon wu ñuy jaaré bokul ak yenen sëriñ yi fu ñuy jaar parce que sëriñ yi dañuy ñëw rek jël ben faj fajé ko ñëpp man nak kenn ku ci nekk ak nam la dalé la lay fajé loolu mo outé ak loolu mo outalé ak ñëpp ku ci nekk ni mu la dalé nonu la lay fajé mais duma ñëw yor sama ben faj rek fajé ko ñëpp né ku am rab xétu faj bi lañ lay faj man duma doxé té rab yi dafa wuté rab yi dafa wuté bokku ñu ak ni ñi manifesté wo ci nit du ben légui mo bëggone xam rek mohammed rabbi manam ban ak ban bo xamantene tay ji ni moy gëna sonal nit ndax lo dugg lu ne rek dañuy gis ni da lay indil ay galankor dila yakal say alal dila yakal sa digënt ak nit ñi ci sa walum liggey yoy yëp dañ koy gis effectivement ñu bëggone rek nga léral ndax téléspectateur ñi sétan ndax ku bëgg tamit jot ki nga xamantene moy mohammed rek danaka bu duggé su suñu page rek daldi am sa numéro téléphone inshallah ma léral lolu do ko joxe numéro yi rap dafa bari ay catégorie daf ci am yo xamné ci famille lay soxé ko c'est à dire que mam ben kenn ci mamu famille bi deug la mo jëflanté won ak ay jinné sampal len dekkal len ñoñu nak dafa waxanté won ak ñom né ko andal ak man ak sama mbolém jabot bam né sama mbolém jabot nak képp ko am tombe ci dérèt bi ci ngay bok légui jinné nak pour maintenir lolu dañ lay def lo ben rituel da ngay judd ñu né sa xarum tuddu nañ ci jël nangam dem yobbu fofu légui yow lolu pour sampal fofu la sans pour autant que ngeen xamné li ni jinné yi seen alal ngeen di doon légui nak pour ngeen mën fa ñëw di def ay rituel faaw jinné bi dina tek ay fièvre ñu né nañ ko yobbu ci affaire yi sanga ka fa pour ñu sanga ka fa jinné bi day feñu kenn nek nañ jënd bay bu mel nangam wala nak wala nangam wala nañ organiser ben genre ki moy ndëpp yi yu démé nonu lolu pour maintenir famille bi la ci lolu té famille yoy dañuy bëri ay dof lu ci bari dañuy bari ñuy febar dañuy bari ñoo xamne problème seuy dañ koy am dañu am ño xamantene problème am dom da len di jafé amna ci ño xamantene duñu ba paré tek ci kër gi mën nañ baña jumo seen biir ba paré kër gi day am atmosphère bu lendeum ba nopi dañ fay gis ño xamantene da fay bari ay malformation yu ci bari lolo koy indi benen bi ci dess nak moy dafa am jinné yo xamne ci mbéd lañ lay dabé ci mbéd lañ lay duggé buñ la duggé wé ci mbéd buñ la duggé wé ci mbéd dafa am luy xew moy c'est à dire que dalay xemem jinne su la xememe limuy def moy ne daf la bëgg legi su la bëgge nak daf lay jappé ne jabaram nga deug la legi li ci gëna graw moy dalay feñu ci gënt soit jox la xaliss wala nga gënt mu jox la dara chaîne or wala takal lako wala nga gënt di mariage lolu su amé xamal ne tak na la pacifiquement ta yegulako legi lolu nak day créer ben lien bo xamantene moy indi ñu ne li moy faru rap dalay sey ak yow ngay gor ngay jigen budé gor nga ci rorop lay don ci yow da ngay teud goudi muy ñew ci yow di sey wala di la seylo ak sa bop par force ngay gor ngay jigen motax ñi nane dalay sarap dalay firé dalay firé bo deugéré bop amna ñoom nak yalla dañ di may ñu deugër bop nak ëppunte ak rabbi bop ba am jëkër waye bo amé jëkër instabilité totale ngay am ci sa sey parce que limuy jëk def moy da nan xaaral moy waxé ci lamiñam di tonganté ak borom kërru ndaw si deug la ngay indi tongante deug la wala mu avorter lola mu ne comme deugar nga bop do fi amé dom day avorter lo ndawsi wala fatta ay trompam di newi biram diko ngof lay jox ko kiste jox ko fibrom est ce que xam nga yoy ñum ñokay joxe yoy yep ñokay joxe ak ay modo tek yo xamne do xam fokay waxe ba nopi sa fit bi du tok day teuf teufi deug la ba pare da ngay nakari deret ñokay def ci yow sa jëgël mëna léne jox ma kaas bi sax nga nek yow da nga mëna yonenté trop ngeen commencé jappanté si lu ndaw nga nek mayma sama baat légui comme yow da nga fi nek di ma ki mayma sama baat dëgg la loolu mo koy indi nak dëgg la légui loolu nak loolu rab bi nga xamantene si mëna nek ci rabu ciosan mëna nek rabu la top ak ki nga xamné dafa xey dem ñaan lu ji ci ay fétiche dem ñu défaral ka fa ben affaire pour mu am dara xamul né jinné lañ ko bolél pour mu ligël ki jinné bobu nak day continuer tok ci mom pacte bi nak day continuer
amna ci ko xamne dafa tamone xelam jox ko muy dem geej nan da fay def ay rituel di jeki jeki jënd ay soow difa def day parce que créer une relation mom ak jine yi dekk ci geej gi legui ñooñu nak buñu toggé ba ben période bi defal loolen ko dañuy ñew defal def la dara deug la yëngal sa yaram wala yaq sa activité té lo yor mu dem li tax likoy indi moy parce que xaaliss bi soko waré té jinné ji moy def ni ci loxom nga tek ko ci xaaliss bobu du tok parce que day melni alalu jinné nga yoré deug la ba paré da ngay bëri worangé ku lo xol day melni dalay jépi té du xam lan la lool yeb rek mo ngay def manam nit di la gis ni di la bañ té amana buñ ko laajé lan mo tax nga bañ élage mi du lu ko mëna do xam sax la wala nga gis ko xamantene day takk jabaram bëgg ga ba paré pour mo woko sax problème lay am du xam lu koy du moy day téy téléphone wara wo jabaram du ko mëna def du ko mëna def rab moy def lolu ak ñi nga xamne nak dañ la ko yone moy liggey nit liggey la pour yakal la doto am dara lu bax do tukki wala do am lu bax mahamed yoyu dafa melni dañ ko gis fi ni danaka dafa bari legi dafa bari trop liggey nit yakal ko yakal ko jinne lañ lay yone jinne lañ lay yone jinne lañ lay yone mais manam lolu ëlëk yowma xiyama yow sa digënté ak sa borom yakku yakku ndax yalla dafa bind yaw nga ne da ngay yaq deug la kon koku non seulement yak nit ki amna mais yak yalla tamit dina ñew parce que yalla def limuy def yaw nga ne yaw yaay dindi lolu lolu neexu la ñaar nit di and di sey nga ne sey bi neexuma nga dem ci serigne bo jël jinn bi bo lekka ku jigen ki ku yeeng xaptalu jël ay bagagem ñibi seen kër te non seulement problème bi moy du yam ci sey bobu waye day da kay topat pour mu amar benen ci kër problème lay doon da fay doon problème voilà parce que deudelé nañ ko ak goor ñepp ba paré ax bu reuy la ax bu reuy la ak ñi nga xamne jinn da leen di dugg di leen tiaxaan lo di leen naan lo wala di leen tuxlo wala di leen foylo seen bop ci all bi mo do nit da ngay mandu deug la amna ño xamanteni rap da leen di dugg def def mel lo leen comme jigen te goor lañu amna ñoom ni jigen lañuy doon ci na dugg leen def lo leen comme goor amna jigen yo xamanteni rap da leen di dugg duñu am jëkër goor gu ñew ñu na la bul ma xol sax te dañuy mel nu ne mais dañuy lay dax buñ fa joggé mu né wa man dé xawma sax luma ko def lo ndaysan ak ko xamné day xassaté ba paré reccu ko fimu tok motax mohammed dama bëgg rek nga taxaw fofu ndax sama mbokk jigen ñi la bëgg baxé li nga xamanté né mom la fi nara jëlé tay ma sha Allah jigen ñi yeen sama mbokk jigen ñi ak goor ñi tamit aussi dama leen di baxé rek di leen lawé biir ngeen ñew sét ci ki nga xamanté né moy mohammed cham fi ci Tengej Arafat bo ñëwé ba ci mairie Tengej Arafat bi rek ma sha Allah bo woté rek ci mairie est bi rek inshallah danañ la jël ci wa mohammed kérok mu melni bima fi ñëwé ma sha Allah ay jigen ño xamantene amana té damay wax rek té yalla rek tax xawma len xamuñu ma mais ño doon def témoignage bo xamantene ma sha Allah té ñum ñëpp danaka ci TikTok bi lañ la xamé mohammed waaw man day yalla dafa def dama nan nañ dem xol newum duma propagande waye damay liggey sama liggey nit wolu sama liggey xoma ñew fi ay mbiram sante yalla rek lew yalla rek yor wer deug la waye ku fi dugg suma la ne dina la fajj inshallah mom jappal ne yow santal yalla suma la ne suma la joxe suma la xole consulter la banela di nga wer c'est katanu yalla wala nexe teul nelaw te xamne damay lima wax dama koy def te sama bat ca kaw kuma fajj wero kayma rembourser la liñu jëflante won wa mohammed mo bëggon rek ñew fofu ndax dañuy gis ne amana ndax sama ben chamign ma sha Allah daf may faral ne ma ah comme yeen ñi yeenay nek ci milieu media yi ndax dañuy gis ne buñ démé ci serigne bi consulter ñu ne ah li mo nek ci man serigne bi day taxaw ne mën na la fajj amana buñ la bu la joxé xaalisam nga commencé utiliser lolou li nga xamantene mom nga ko jox rek mohammed dañ ciy gis ni du ci am benn tal du ci am avancement du ci am dara mu doon ma laaj ba xam ndax li ëlëk yowma xiyama yow mi taxaw ne diw mi mën na ko fajj te jox na la alalam te xamoo nu mu am def ba am alalam mënoo ko fajj est-ce que koku tamit jarul nga delo ko li nga xamantene moy alalam gogu mu la jox mohammed deug la donc ko wara delo ci yoon donc ko wara delo serigne yu bari xam lañ lay wax boma la faje wero est-ce que hôpital buñ la faje wero da ngay dem fofu ñu delolo sen xaliss mais bokul fofu yoonu aduna la ñun yoonu yalla lañuy yoonu yalla ma dañuy sourale ëlëk deug la man sama loi la man deug la man buma dressé ne kepp ko xamne jëflante na ak yow fi la koy waxé deug la dama lay delo sa xaliss bo gis resultat té alhamdullilah ma sha Allah ma ngi ci sante yalla bu baax ñu bari kérok biñ fi ñe dañ leen jagat jagade duggal leen fi duggal leen fi biñ leen di gënë ñoo doxal sen bop deug la ñi dañ leen bouffane ñi dañ leen ki biñuy genn ñoo doxal sen bop te biñuy genn ñoy genn sen bop ñoy genn sen bop ma sha Allah
biñ fi ñew duñu xamé sax buñu joggé fi lañuy laaj la fan lañu nek ndaysan buñ fi joggé sante yalla alhamdullah numéro de téléphone nak 78 la 636 88 12 78 636 88 12 wala 76 166 10 26 Mohamed tay rek mo bëggone dék ak compte même compte TikTok bi sax bo défé Mohamed Murtada si boko bindé rek da ngay gis ci kaw ci kaw waaw bo fa démé di nga gis limay liggéey lépp lo loy laaj ban question mo am ci sa bop ak lan mo la jaaxal bo fa duggé di nga fekk ma wax ci ba paré wa Mohamed mo bëggone dék comme ñi nga xamanténi des fois dañuy am ay xamb ci seen biir kër ñooñu buñ la contacté rek buñ la wowé danaka da ngay dem rek saas génné li nga xamanténi mo fa nek Mohamed tay mom dama bëgg rek lépp lèr ma sha Allah manam jëlélew élage ndax tay mom émission bi mom dafa ala daw mais ma sha Allah dama bëgg sama mbokk jigen yi ba ci goor ñi ku soxla ki nga xamantene Mohamed Thiam rek bo duggé Show TV rek nga xamné rek liggéey bi tambalé na ma sha Allah lén de mom dama koy wax jëlélewuma ben xamb non xamb sax waxalewumako sax mais jalan sax dama koy dindi ak tour ak ko xamné féticheur nga won nga bëgg bayyi bo ñëw ma dindi la ci té dara do la ci fekk ci katunu yalla dara do la ci fekk ay côté ay jalan yoy mom dafa melni côté Ziguin Chor mo xamb yi ñoyam amna ñoo xamantene indi nañ ko fi dañ ko am fofu mais dañ ko toxal indi ko ci seeni kër def ko fa dama koy dindi amna ci amna dindi nako dama koy fekk dindi ko fami bi ñepp am jamm té dara du ci xew mais nak dafa am fu may procéder lolu processus la laaj duma ñew rek dindi ko nonu dedet jinné yi nekk ci tour bi wala xamba bi wala fétiche bi yépp dama leen di japp de 1 à 1 kenn du manké ba ci chef bi dindi ñi fa nekk ñepp ba nga xamantene vide na ma do ko dindi lolu nak yalla am ko dimbalé duma fi nek nak comme ni nit ñi di def ay nangami talibi jinne la yor man soxlawuma ay jinne deug la dama len di fekk duggal len ci l'islam wa ila maraylen man loolu la ci xam ci jinne su sonale nit ku ko wéddi na dem sama page tubal tubo dama lay rendi xatit mu jeex nga bayyi nit ki mu dundu ci dundam yow nga perte non lay doxé wa ila nga tub tub bu sel soko bëggaté def nga faatu suma paré nak jox la lo xamne jinne bu la jëmati lal dé dey dé nit sax bu duggé ci sey mbir doto ko defati loolu lay procédé ak ñi nga xamantene si da rab da len sonal ñi gënt ak lu nekk ñu dugg ci deug la xalaat yu bon dañ koy am affaire demé non yépp dañ koy dindi ba mu sax ci kat lu ñu dugg lu ne rek mu yaax ku ngelaw dugg sa yaram ak yépp ku ñu liggéey ba nga am problème yépp dañ koy dindi ci sa yaram ci sa yaram waaw dañ koy dindi ba mu sax ci kat nal yalla lolu mo woné na ndax kérok ñew na fi fekk fi ay ma sha Allah ay goor danaka ñoo fi gëna bari ma sha Allah kenn ku ci nekk ku dugg rek yaay gënal sa bop danaka bobu fi ma doon tok sax sidiada bi ma ngi koy wax sama ben chami sidiada bi pato yon la la xamna ni mom ñi nga xamantene ñi daanu mom sama zari mom ah Mohamed ndaysan Mohamed ñu bëggoon rek ba tay ci biir émission Show TV bi rek jigéen ñi ñu bari dañuy laaj ñi nga xamantene fajkat yi ndax dañuy gis ne fajkat dañuy bari ci Sénégal te amana rawatina jigéen ñi nga xamantene tamit aussi dañuy soxla borom kër am ñoo xamantene tamit andandoo yu sonal leen ñoom tay buñ la bëggoon jot nan lañuy def tax buñuy ñëw fay bi ndax dafay cher wala yu mel noonu ndax ku ne xam na ni léegi jamono dafa metti Mohamed yàlla dafa def ñaanu borom kër dëgg la ñaanu am doom ñaanu tukki ñaanu examen gratuit laa koy def parce que yàlla moo koy mayee ndeysaan duma ko wax fii ñëw ni man Mohamed loolu jafe na ci jamono juñ toll ni de parce que dafa am loo xam ne moomuloo ko la ngay ñaan moomuloo ko la la yàlla defal nga mën a ñaan nga mën a fayeeku yàlla moo ma defal ma mën a dindi rab dama naan temps nga may jox te alhamdulilah du metti dëgg la mais bu dee lu nga xam ne ni man dama war a taxaw ne yàlla may ma ko lu tax ma koy jaay lu tax Mohamed ba sa mbokk sëriñ yi yeneen sëriñ yi buñ déggee ndax ñoom tey jii ne amaana lu tuuti lu ñu war a jox seeni taalibi rek da ngay fay lu cher ñu gis ne yow tey jii nga war a def loolu gratuit gratuit laa koy def est ce que loolu tamit du indi seeni diggante gàllankoor ak yooyu lenn de xam naa ko moom benn sëriñ sañul dugg ci samay mbir loolu moom yàllaa ko def ndax boo ma songee di nga am koo taseel te ka ngay taseel nag elaj tey moom maa ngi dégg-dégg tey moom macha allah ku ma song rek taseeg sama waa ji borom Khatima Lawliya sama cameraman bee ngi ni sax dafa joomi sax moom macha allah man moom yàlla dafa def kenn du dugg samay mbir man men boo waxee ci man lu négatif sax fa ngay fayee da ngay fay loolu yàllaa ko def boo ma waxee loo ma warta wax da ngay fay benn vidéo boo ko defee ci man dootoo am njëriñ fii laa ko waxee wallahi toll du benn yàlla xam na ne du benn kon loolu may yàlla la
yalla xamnako ñima xam xamnañu lolu ndaysan parce que garantie kuko am ak kuy out bokkuñu kuñu garantie ak ku nga xamanteni si dafa daf koy dafa sakku ji garantie bokkuñu bokul yalla daf ñuko dimbalé liñuy def jëlew ñuko ci sunu nday jëlew ñuko ci sunu bay donnu ñuko ci kenn yalla la neex neex mu jox ñuko jaarale ko ci yonent yalla muhammad jaarale ko ci cheikhou nati jani si jani cheikh lolo tax boma jeme songo da ngay songo yefu jambour rek est-ce que té nak pour mo lèr alcorane lay ligé deug la alcorane wa sunna duma la lenen parce que alcorane kuy dindi xamba koku du ligé lu alcorane deug la kuy dindi fétiche deug la ak yenen yo xamantene dañ koy dindi ci katunu yalla waaw moy yenen yoy nak ma xamanteni yoy la bëgg nak mu lèr ndax mbokk téléspectateur ñi sétane ah ndax ku dugg ci page rek da ngay am ciawarté ñew ci ki nga xamantene moy mohammed mohammed cham même asma dañ koy fajj asma asma ñu bari dañu wër du wër bop dama koy dindi ba mu wër deug la damay dindi diabète ci katunu yalla ba mu dañ ci yow dama koy traité damay traité bronchite ñam dañu am ay problème ak ay estomac yu démé non dañ koy fajj ba mu wër peng ñam dañu am ay tank yoy metti sen tank yi buñ ko déggé muy ruh lu neñ mu dugg ci dañ koy fajj ba mu wër ci katunu yu melni ay hémorite yoy ndax dañu gis ni dafa bari externe dañ koy fajj ba mu wër dañ koy fajj ba mu wër ñi nga am dañu am ay problème impuissance ak yépp ak éjaculation précoce ak ñi am né dañuy def masturbation yépp dañ koy fajj ba mu bayyi la ci katunu yalla eske ba mu bayyi la définitivement ci katunu yalla ci katunu yalla ah yow nit wona la né la amna produit bo xamantene bimu ko mom fayna 3 millions ci sëriñ yow mi mais bimu ko laalé rek né na ci goudi gimu ko jëk laalé yëgeetul affaire yi dëgg la yëgeetugo té loolu mo nekk ni moy ma tafaguma ko sax etiquette bi tafaguma ko ni dañ koy dogo defal dafa jeex dafa jeex dafa jeexon tak ndaysan shafa'atul kubra ma mu bëggon rek xam mohammed ndax lolu ni yow ya koy defal sa bop man ma koy defal deug la man ma koy defal ndax mohammed defa dañuy gis yeen serigne yi dañuy dem di outil garab bu melni fenen ñew di ko prix cadeau wa shafa'atul kubra yonent yalla mohammed lañ ko tuddé sallallahu alayhi wasallam motax munuñu parce que yalla mo ne yonent bi wama arsalnaka ila rahmatal lil alamin su amul won yermande rek du fajjate du fajjate machallah yermande gi ci nek motax muy fajj deug la parce que wama arsalnaka ila rahmatan motax lil alamin motax muy fajj wa ñu gis ci walum fajj bi da fay melni samedi ak dimanche nga dul liggey mais yenen jour yep dañuy gis ni danaka nit ñi machallah bo fi ñewé sax pour nga dugg fi sax problème la mohammed wa dañuy liggey dimanche ba jeudi vendredi ak samedi suma ko liggéeyé dootuma am vie de famille té sama wa kër yi dañ ma soxla da nga gis na tay sax non la ko mëna tuddé ndax vendredi bek samedi bi wa extérieur yi la ko jox gis nga dëgg la kon danaka awmako awmako wa diaspora bi wa diaspora bi la ko jox ndax dañuy kaas rek dañuy kaas dañuy kaas wa diaspora bi nak ñom tammi ma ngi leen di yéggal lañ dugg ci sama page li nga xamantene moy show tv ñu abonné ci li nga xamantene moy chaîne youtube bi ndax lepp lo xamantene rek mohammed cham di ci yëngu rek inshallah taala liggéey bi tay lañ ko tambalé inshallah semaine bu nekk rek inshallah dinañ duggal li nga xamantene yeen téléspectateurs yi yeen ko mom mohammed wa lolu amna solo ndax il faut que jamono ji yu bari feñ parce que dafa am lo xamné ndax lu bax sax dang ko wara wasaré ba adina wëndeur kep chaque jour dama koy wax dama nan naxata bi la fi bëgg jëlé deug la manam naxé bi la fi bëgg jëlé deug la parce que faw mu joggé fi da ngay gis nit né la rabu ciosan du dañ ndax nit ñëw na fi clamé mako bataay néma wa la mo tax sëriñ ci nit nan la rabu ciosan du dañ ba paré dila ci défal traitement ay ba paré nan la traitement 6 mois 6 mois 6 mois moy nga xadi moy xadir ci digene parce que 6 mois mënoko respecter ay rendez-vous so ci teubé ben rendez-vous mënela yow ya teubon sa rendez-vous yow ya teubon wa kon lolu ana lu ci ki machallah ak ñi la nan rayal wa bu ko kenn nangu bu len kenn raylo ay mala ngeen koy ray ngir ci fajj bokku ñu dara te soko defé day gëna aggraver sa cas mais amna ño xamantene mohammed dinañ la né rayal nga saraxé manam ray saraxé lolu taxay na peut-être dara newu ci tamit dama lay laaj rek question la bo xamantene bëggoon rek léralal ñi nga xamanteni ñoy téléspectateur yi parce que dañuy gis ño xamanteni dañuy ray di saraxé am ño xamanteni dañuy ray di dem tour ci li nga xamanteni moy ci gëj gi bobo bon nak yalla dafa ne allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi yow mi nga xamni dang ko gëm rayal ci yoonu yalla mën nga jënd sa gatt ne yalla kat li dama la ko fasiyene jaamo ma ngi koy rendi jox ko nit ñi deug la waye yow la ko jox waye ci nit ñi la mëna dem
man nak sa jambu xebu la dama ne ci ay jafé jafé deug la da bëgg nga génné ma ci yow yalla sun borom ndax yow ya né allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah kon ci sa yon la ray nga ray ko joxone ñu ñu lek ko wala nga def ko ay sam joxé ko waye bu ko def muk ndax lan rab daf ma sonal fawma nem neexali ji len nangam xawma dem ray ko jël dereet ba tour geej jël yaxi sul fi def nangam wala ñu lolu moy problème bo ci am rituel amé rek rek day aggraver sa ka té bo bo yalla dalay sétane té mala bi ray bi nga ray dina répercuter wu ci yow parce que tay amul kenn ko xamné bëgg nga ñu ray la ngir kenen kenen deug la kenn bëgg ko lé nga ray jambour ngir yow ca bop lolu motax mu graw lolu motax mu graw té gis nga danger bi nek ci organe yoyu moy organe bo ci jël yobbu ko ci xamba ba organe bobu dina fenc ci yow wala mu fenc ci sa njabot kenn moy waral nga jeki ko famille ñu am xamba yi kenn dof parce que dañ jëlone bop ba yobbu ko fa ñi am ay problème respiration parce que dañ jëlone poumon yi ay xol yi ak yoy yobbu ko fa lé ñi am ay problème handicap parce que dañ jëlone tanki yi dag ko yobbu ko fa mais mohammed ma gis né danaka fajj katou ñi nga xamantene ñoy and ndoy wala rab yi sëriñ yi bari duñ leen ñëmé songu lan mo tax wa parce que dafa am sëriñ yo xamné manam ay lasararu jinne lañuy utiliser deug la pour diko fajé di utiliser ay jinne pour ay nit légui bu jinne koko ngay utiliser non jinne ngay utiliser bu jinne koko uppé sa doole say jinne say jinne non seulement du yam ci duma say jinne mais dañ la ciy bolé yow té bu ba yalla dalay sétan parce que amulo lèr da nga jëndé lèr ak lëndëm parce que yalla néla yow wa is qala rabbuka lil malaikati inni jahilun fil ardi khalifatan nga nek doomu adama nek khalifa yalla ci kaw suuf nga dindi lolu jël jinne def ko sa khalifa yalla dalay ak ñom lay sétan ak ñom deug la wala amulo couverture yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci salatu ci walu salatu leeru yonent bi nekul ci yow jinne dalay mëna atteindre jinne tank mëna la gis mëna la attaquer légui nak mo tax ngay gis ñu naan jinne kilifa la daf ko ki jinne bi songu ko mais man yoy dafa tuuti ci man wax deug yalla waaw dañuy gis ne amna yo xamantene tamit dañuy ne jinne da len di top ba su waré sax dem da fay bayyi fofu li nga xamantene moy domam wala lu melni setam li nga xamantene mo lay ar mais duñu yem ci ar bi rek ak yakute yi nga xamantene day am sa digeenté ak lolu ñi jëflante ak jinne ñokay ki ak sa leg leg nit ñew fi neema sama rabbi de dafa am doole serigne yi may dem da len di sonal ba du la sonal dama koy retane ndaysan ne ko jinne bi gëna mag ci adina bi mënuma sonal ndax dañ ma ñëmewul bi ci dess moy yalla mayu len accès ci man ñu mën ma sax tek beut suma motax ngay war ngay gi sumay fajj jinne mu gëm ma duñ ma xol dedet duma xol bi rek lañ ma indi kenn bama ko fixé rek dafa tali ñaret jeex xol lañ mu daanu parce que tank lolu nekul ci yow mënu lo len do len mëna dara motax ngay mëna la mëna lo ma dara da la koy wax ni nga deg ba pare menacé la nak texte man jinne sañu menacé ak bu mu mënti doon leg leg nit ñew na ma jinne bi kilifa la etc man lolu mom dérangé wu ma sa deug la wa te mom ci dama koy régler ba mu joy eskey ela ji ñu ko déggandoo tay mbokku téléspectateur yi xam naa rek fii rek lañ leen di yemagum ci beneen numéro inshallah ñu ñëw rek dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaanu tay moom moo may may ci li nga xamante ne émission spéciale Cheikhou Tidiane Mohamed Thiam Mohamed ñu bëggoon rek dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaanu kan mooy Cheikhou Tidiane macha allah barakallahu yalla de dafa dogal ma sha allah sayyidina cheikh ahmed tijani sherif radiyallahu ta'ala anhu top ñuko ci fanko wala ci ada manam fekk ci sama wa keur wala demé non top ko sayyidina cheikh topé wamako non deug la parce que sayyidina cheikh ahmed tijani sherif bima amé fukki at ak ñaar la ko jëk gis jahratan yenente yalla mohammed momako présenté sallallahu alayhi wasallam ci nelaw la dikke yonent bi sallallahu alayhi wasallam feñuma ne ma ndax xam nga sayyidina cheikh ahmed tijani dama ko resumer rek maniko dedet munema xamuloko maniko dedet munema gemmal ma gem nes tuti munema xolal ma xolal gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ya cheikh ahmed tijani tok ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam munema ki la lay bolel mu nek sa serigne moy sama khalifa may mom te moy man damal nga jappi werdam li moma duggal ci tarikh cheikh waye it yamu ci yalla dimbali ma dem kan ma xam nak lu taxone yonnati bi sallallahu alayhi wasallam tektal ma jema ji eskay ndax cheikh ahmed tidiane sherif la yalla def
bu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam nekké tiabi nekké serrure cheikhou tidiane moy tiabi jeufay dug deug la te tiabi ak serrure sunu nurowul kenn du ubi sa morom kenn du tej sa morom lolo tax nak yonenti bi sallallahu alayhi wasallam bu xolé cheikh ahmed tidiane nek ruhika ruhi hakaza lolo mo indi maqam cheikh ahmed tidiane bi ñew khatimal awliya parce que yonenti bi moy khatimal anbiya sidina cheikh ahmed tidiane mo meuna nek khatimal awliya parce que ki moy fatih ki moy khatimi la yalla yonne yonnati bi sallallahu alaihi wasallam di wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin cheikhna ahmed tidiane sherif radiyallahu anhu ko mo tok ci maqama bobu diko ko doxalal motax kep ku beug dug ci mission bobu fo nga boto ci ginaaw cheikhna tidiane mo war nga gis ponkal yeb maset and nek talibem nek talibem te li woné cheikhna tidiane ne dafa fété kaw bo duggé ci alcorane fep fuñu bindé ya ayyuhal ladhina amanu njabotam ñokay def ya ayyuhal ladhina amanu uskurullaha zikran kasiran wa yusabbihu bukratan wa asila tijani ñokay def ñoy lazim subangon ñoy lazim subangon innal ladhina yubay'unaka inma yubay'una allah yadullahi fawqa aydihim ñan ñoy jaayante ak yalla ñom ñoy dem jaayante ak yalla ci loxone yalla ma ngi fasiyene yor li nga xamne sama liman lay deugal di téma ci walu ihsan téma ci l'islam ñetti maqama yi nga xamne al maqama dini salasa ñetti maqama yi nga xamne mo nekk ci l'islam ñetti maqama yoyu yeb ci tariikha cheikh ahmed tidiane la tok Mohamed ma bëggoon rek ndax li ngay wax ni ci cheikh ahmed tidiane sherif nga ko jëlé mu melni tay ji ni mu xadam nga tay ji ni ku bëggono jël ñi bëgg dugg rek ci li nga xamantene moy ci tariikha bi ak tamit ci ki wara jël werd bu jëlé werd yan comportement la wara am ak tamit li nga xamantene moy tariikha bi limuy laaj ak limuy bañ ma sha Allah laaj nga lu am solo ndax tariikha bi may nañ ko ñu bare bare ha ñu bare bare ci réew meek bitim réew fep may nañ ko ñu bare bare ma sha Allah wax deug yalla deug la te yit duñu yam ci may lako dañ lay top xamal la sa borom sa borom xamal la li nga wara xam ci tariikha bi dañ la koy xamal ba nga xam ko dañ lay xamal haqiqatu tariikha bi xamal la shari'atu tariikha bi deug la waaw xamal la ghaib bi xamal la lepp dañ la koy xamal ba nga xamne do ñe kenn ci tariikha tidiane do deg nit mo lay yem non parce que man damay bañ nit dem ba am lijaza te maîtriser wul yenn terrain man do d'accorduma ci deug la benen bi ci dess moy tariikha bi ko amul volonté ci yalla du ko jël wa parce que dañ koy gis mohammed des fois la ngay gis ñu nga xamantene dañuy laal ci li nga xamantene moy ci tariikha bi xeyna duñu sori lol ci seen borom di bëgg di jël ay werd tamit diko joxéalé yaqku yaqku yi ci nek mohammed lolo moy mu bëgg rek mu fofu nak mu leer képp ko xamantene yaangi duggu ci show tv rek abonné ci rek nga ding ci am li nga xamantene ding ci jarri inshallah dinañ ci def ay émission yu bari ci tariikha inshallah waxtaan ci charte yek yep charte waxtaan ci nuñ ci duggé ak lan la ci nit ñi wara xam xam ndax xam nga tamit bo démé khadara tamit surtout jigen ñi sama mbokk jigen ñi ndax des fois da ngay dem khadara gis jigen bu ñew rek tok talal ay tankam charte bi tariikha bi dafa am lu mu laaj tariikha bi lélé bo né da ngay gagantiku sax nit mu né la gënoma xam tariikha bi gënoma xam lu may def bobu da ngeen waxtanul ci tariikha bi rek bëgg la boko bo gis nga tariikha tidiane jigen pour mu dem khadara da fay fekk juma jiñ koy defé ñu pakal leen fo xamné dañ leen ko neub tabaxal leen fo xamné buñ fa nekké kenn du leen tek beut deug la ñu mëna khadara fofu su lu lolu nga tok sa kër khadaratu juma andak jakaja tok so andak jakaja nga def sa askar fa nga tok ci sa kër deug la lolu lañ la diggal parce que dañuy bañ nit gis la fa di hadratu juma xelam ne ci yow te koku amel nga ko ak togn nga ko deug la parce que nit nit la te sharia dafa téré lolu bi ci dess moy dafa am ay charte yo xamne dafa nek ci tariikha bi te tank d'accordo ci duñ la ko jox duñ la ko jox il faut mu leer benen bi ci dess moy kenn du ko jox ko xamne dafa ko bëgg neub lolu tamit dama ci d'accord te dafa am ci rewmi war kon war ko def jox ko nit mu ne la bëgguma kenn xam ko koku soko joxe tariikha bi cheikhna ahmed tidiane genné na la ci dafa melni nga nek julit diko neub ana njariñ li deug la lan ngay nekké ci yoonu yalla diko neub deug la ya ayyuhal ladhina amanu istaghfiru rabbakum nga koy neub inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi nga koy neub
اذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون غوكاي نيب كين وارو كو نيب كين وارو كو نيب كين وارو كو نيب نانك نانسي نيك نيك غاجي يا كو تون دغ لا سوتو ناك ndawni ñi jël li nga xamantene moy tarikha bi chat yi ki nek deug ba paré taxi dama contre muhaddam yu influencer nit di len kay nga jël wër kenn duko wax nit nit ki moy dem bu ko ci bokké dina ñëwël bopam mu kenn di inciter nit nan kan kay jël tarikha cheikh dama ci dama ko contre amna ño xamantene tamit mbirum cheikh mo len di feñu ba nga xamantene ma sha Allah ñoñu mom dañuy jël tarikha bi te fekk nak cheikh mo len ci duggal bu yagg dafa am lo xamne ñu bari xamuñu ko amna ño xamne ci tarikha bi dañ judduwale ak werlu wi deug la lolu dafa am deug la gis nga mayu cheikh matidiane dafa dépasser yi ñi wax deug la même lijaza yi ñi wax ni ay lijaza papier ni amna ijaza yu ko gëna for ko gëna for moy ban اللهم رب هذه حضره حضره الرباني وحضره النبوي وحضره التجانية سيدي حاج مالك واخنا كو ربي الله تعالى نيت حضرات يوي بو فا دوغي امغا لجازا و شيخو تجان سي بوبام مولاي بيندل لجازا خات نيت حضرات يوي مو نيك سي لازم بي موي استغفار بي سو دوغي سي مقام استغفار بي بو فا توغي موي حضره التجانية سو دوغي سي مقام صلاه الفاتحه كوكو موي حضره النبوي سو دوغي سي لا اله الا الله موي حضره الرباني اسكو كون غيس نغا لول اسكو ازار لا نيت حضرات يوي مو نيكات سي بير جوهره الكمال اللهم صل وسلم على عين الرحمه اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى اللهم صل وسلم على طلعه الحق بالحق كنز العظم نيت يوي مو اوبي نيت استغفار يوي اوبي سي حضره جوبا نيت صلاه الفاتحه ngay اوبي nga dem ci la ilaha illallah so pare nga tejate ko nieti pere salatu al-fatiha ah mashallah teunkel nagn la ko fofu deug la wasifatam ñetti askara fa nek waye ñu teunkat ka ci yenen ñetti askar même 12 jeuxu kama so additionné 2 ak 1 3 la lay jox ndaysan mirang fofu legi nak fofu so fa amé accès yaronte bi sallallahu alayhi wasallam cheikhna ahmad tidiane dañ lay defal lijaza tamponel la fofu ngay duggé ci fuñuy wax dahiratul ikhata bi ngay dégg nit ñi di dem ay di outil ay tour yu la fay duggal dañuy nax sen bop dé dahiratul ikhata dang koy dox ci tarikha bi la nek nga dem ba bokk fofu so fa bokke liñuy wax dok ci tarikha bi meunu tol nek ci yow deug la même so tewatul ci malan ba do dagati parce que dafa am fo bokk da ngay bokk fa ñu tuddo silkul awliya lolu il faut muy leer ci nga xamantene ñun ñi nga xamantene yalla mo ñu baxé ñi téé micro di ñew ci ñi nga xamantene borom xam xam yi ndax lélé amna ño xamantene amana xamuñu sax ni tarikha bi chat yi nga xamantene mo am ci tarikha bi gis nga tarikha bi bala nga koy jël da ngay nek julit ba nopi benen bi ci dess dañ la exiger nga am tiofel bu deggu ci cheikhou natidiane bi ci dess moy autorisation parentale lolou nak xormala ci mais du ci obligatoire parce que faw ñu xamne jaamu yalla yalla mo la ko jëk sante bala sa wajur deug la sa wajur ne la bu jël wër da nga tax jëlulo ko lor nga sa bop fofu c'est important la nak motax ma ci dugg ni sa wajur bu la forcer ne la do ko jël ndax lan tiofelam mbeugelam ci cheikh mentou diane mom amuko motax wala dafa bok fenen du affaire du ada yefi du ada tarikha tidiane dafa tuddu tarikha tidiane xam nga lan motax sayidina cheikh tax parce que mom moy cialale bi gëna reuy ci yoon wi waye tarikhatul ilahiyya tarikhatul rabbaniyya tarikhatul ahmadiyya wa muhammadiyya moy vrai tour bi wa mohammed dafa melni temps bi nga xamantene mom lañ ñu mayon temps bi matna ñi bëgg rek nga baxé ñi nga xamantene moy mbokku téléspectateur mbokku internet yi nga bantu wat ci li nga xamantene moy numéro téléphone bi bu ko défé ku la bëgg jot rek inshallah taala ñu mën la jot nga tagato yu bayyi wat ci benen numéro inshallah machallah dañuy muñ rek te xamni duggal nga ñu fo xamni suñu soñon duñ fa genn duñ fa genn ah machallah ndaysan numéro de téléphone 78 la 636 88 12 78 636 88 12 wala 76 166 10 26 deug la waaw képp ko xamantene rek bëgg nga fi ñëw adresse bi mu ngi Arafat 2 Tengue refuse Arafat 2 en face mairie est bi
képp ku fa ñëw rek bo woté inshallah digënté dimanche ba jeudi duñu liggéey vendredi duñu liggéey samedi képp ko xamanténé bëgg nga fi ñëw rek inshallah bo contacté numéro yi bu sabé yalla inshallah dañu liggéey inshallah ñu lay jox dig dajé ci benen numéro inshallah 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 mbokku téléspectateurs mbokku internet yi mbokku show tv ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa ba gannaaw bu ñu amé mbékté ñëw fi nga xamanténé moy Rufus Arafat fi ci kër Mahamed Thiam duñu def luddul gëreem ki nga xamantene moy suñu cameraman bi Elhadj Diop di am bekté bu baaxa ba yeen sama mbokk yu soppé yi ak sama Amdou Diamay ma bëgg rek bo leen duggé rek ngeen abonné ci li nga xamantene moy Show TV ndax liggéey bi tambalé na ndax taxawon nañu benn moment di doon rek xol rek li nga xamantene fa lañuy jëm di leen def luddul am bekté bu baaxa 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 baax tay bëss bi nga xamantene mom lañ ñëw fekk fi nga xamantene moy Mahamed Thiam waye duma def luddul gëreem ki nga xamantene moy di sama xarit di sama soppé di sama mag Awa Diaw di dëkk fi nga xamantene moy HLM di leen jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala du yag dara dara ngeen kalko fofu Show TV ñoo ngi ci inshallah taala émission bo leen bëgg rek yeen tek mbokku téléspectateurs yi rek ku bëgg ñu waxtane la Cheikh Ahmed Tidiane ku koy xaar yeen talibé cheikh yi waaw abonné len fi ñepp nañu abonné waaw na ñepp abonné ku bëgg dig ci tariqa tidiane lo xamné da ngay gëna nan ci cheikhou tidiane abonné fi ci nga abonné ci Show TV machallah di len jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala di len jaajeufal bu baaxa ba Elhadj ñu ngi lay gëreem bu baax di la sant di la jox sa wacc way machallah jërëjëf.